mooy xam nga man ba léegi man dama rus quoi. parce que rus bu mu war parce que yenn yi loo respecté nit ñi ku nekk da nga war a xam sa wàll. c'est-à-dire que damay dégg ñii naan ay dañu am xam-xam ci mbirum constitution kii naan la professeur Serigne Diop yàlla na fi yàgg te wér ñii naan la docteur maître Doudou Ndoye mais problème bi Kader Boy voilà problème bi nekkul foofu yëpp ñooñu normalement seen kër la ñu war a tëdd ñu leen di suivre non di suivre xam nga li ma la wax ne vraiment def naa li ma waroon def mais pourquoi boo seetloo Sénégal on est toujours obligé d'aller si ñooñu nga xam ne liggéey nañu ba retraité sax pour di moo tax ma ne yàlla nañu fi yàgg di leen convoqué waat pour ñu ñëwaat pour ñun ñu gindi ndax suñu jubadi ak suñu lëjal affaire bi c'est-à-dire man mënuma comprendre c'est-à-dire xam nga suñu dëkk bi dafa am tradition dafa am aada ak cosaan jamono dafa dox aada ak cosaan dafa am lu muy réglé ci kër gi xale yi doo leen seetaan télé doo leen seetaan RTS doo leen seetaan TFM doo leen seetaan Sen TV doo leen seetaan kii comme li monsieur le ministre di wax waa këram. waaw xam nga loolu dafa am lool mais dafa am loo xam ne ñëpp ñoo ko bokk te il faut que ñu départager suñu aada ak cosaan ak suñu nekkin ñii def ñi war a dem voter ji même primo votant yi droit bi ñu am moom la pas bi am 60 ans am il faut ñu jàng màgg état d'esprit mais quand je vois ku ne dem président toog ku ne jël parole di wax ci mbirum ñu ban date la ñuy tànn un Sénégalais comme moi qui n'a qu'une carte électorale bu mu am man ma am ko ëppalewu ma dara kan moo ko sant kan moo sant kan mu dem taxaw di ñu date naan ay date mais Sénégal c'est extrême ñu ne pays bu avancé la ñu dañuy émergent affaire ñuy wax constitution di wax ay éminent professeur et tout ça ñu toll foo xam ne benn nit mooy waxal buuba di waxal malal kan moo yónni kan keroog ñu fa jël ñëpp presque kaddu ñëpp am nañ plus de 50 ans. non dama ne ñi fa jël kaddu presque ñëpp am nañ plus de 50 ans lii xew ci kër yi ak si suñu aada ak cosaan il faut ñu départager ko ak fii nit war a toll nit bu amee 18 ans dafa majeur sa doom bu amee 18 ans soo waxee war na la mën a wax xalaatam war na la ne papa lii nga wax ni man d'accorduma si loolu la ñuy yaree doom kenn du yor république mel ni ku yor kër république bi du ay aada ak cosaan de ay waxi mag ay mag mat naa bay sim réew ay yooyu leneen la contrat la de loolu des fois c'est antidémocratique sax parce que droit de naissance bi dafay tax doo wax amoo ci kàddu bu mag waxee doo ko tontu mag mën naa kii parce que dañu nekk si loolu ba nga xam ne dañu fàtte ni nit bi bu amee 18 ans dafa am maayandam dafa buy dem voter ji day dem voter ji te loolu moo xew tu vois des jeunes qui ont 20 ans am benn conscience politique qui ont fait leur choix qu'on doit respecter pourquoi ñu toll foo xam ne à ces histoires de dialogue là il faut qu'on fasse attention à ces histoires là loolu moom mooy tardel dëkk bi on n'a pas besoin de dialogue quand on a une constitution bien faite qu'on respecte dialogue yi na yem ci kër yi yar leen doom yi waxtaan leen ak ñoom réew mi bu toogoon benn pays étranger benn dëkk bu nekk fële attaqué ñu mën a toog ne nan la ñu défendre suñu dëkk bés bu ñu toogee Covid ne pël suñu kaw ñu toog ne nan la ñuy defandoo ba doole yi kii ça c'est des actes ponctuels mais dialogue il faut ñu dindi ko ci ni ñuy doxalee nii ci réew mi donc boo ko fi waxee ñu ne la buggoo jàmm mais bàyyi la ma eggali da ngeen wax ba pay kenn libre bàyyi ma eggali voilà bàyyi ma voilà vraiment quoi tamit xam nga donc je dis li ma wax dafa leer man quand su ma defee télé bi seen damay jox exemple seen le grand serigne de Dakar yére bu rafet muy wax ci tànn date bi ak dialogue bi ma ne bon ñaari Dakar de Sénégal déjà Dakar Sénégal ñaari serigne moo fi am donc ñoom mënuñu am sax consensus si ñoom ñaar ñoom ñooñu ne ñoom léegi dañuy tànn ça pose un problème ma gis koo xam ne day jël position
si président Macky Sall di ko tagg ma gis benn Ahmed Khalifa Niass boo xam ne day jël position bu kii après c'est ces mêmes personnes là qui reviennent qui prennent les mêmes personnes qui prennent le micro pour parler tout le temps lii day dialogue boo xam ne les 19 yi nga xam ne ñoo ci war a nekk kenn moo fa nekk mais du dialogue parce que ñi mu waroon impliqué dëggantaan mooy du Cheikh Bara Dolly bokkul Karim Wade bokkul Ousmane Sonko bokkul ñooñu bokkuñu ci élection yi interlocuteur u président Macky Sall ñoom ñooy nawle mooy 19 yooyu et je suis désolé monsieur le ministre du président sortant moo ñuy tànnal président wóoloog ñàkk wóoloo ci yem c'est un peuple qui choisit et un peuple des fois peut se tromper. Il a non dama ne Sénégal sauver le Sénégal le président a sauvé le Sénégal dama ne mais je n'ai jamais dit qu'il va choisir un président non dama ne le conseil les Sénégalais le conseil constitutionnel le conseil constitutionnel on n'a jamais dit ça le conseil constitutionnel nga ñu waxoon moo ci ne ba tey dañu commune béré la leen waxoon ñun dañu commune béré ñan ñoo leen ko waxoon déedéet ñan dañu commune béré déedéet non da nga ne la ngeen ñu waxoon dañu commune béré kan non sa wax dafay leer wala mu bañ a leer déedéet commune béré non xam nga dégg ma les mots ont leur sens xam nga lu ma la bëgg a wax bu amee koy waxal nga am koy waxal nga wax moom am na tur bu ma ci boole man déedéet xam na bu baax fi ngay wax on a choisi li nga wax rek laa toon dama ne tey jii nii conseil constitutionnel dafa tànn 19 sénégalais ay sénégalais lañu Bouba Ndour ëppalewu leen dara président Macky Sall moo nekk président ndomba tànk leen ëpp mais gënu leen nekk sénégalais ñu tànn leen xool seen dossier ne ñii la ñu tànn boo nee dama sauver le Sénégal dafa mel ni parmi ces 19 là am na ku ñu doon yóbbu ci guuta wax day leer. C'est une analyse bu ñu tànnee 19 ñu war a dem campagne à 10 heures du démarrage du kii bi nga ne dama doon sauver le Sénégal mooy ci 19 bi am na ci koo xam ne mu ngi yóbbu déedéet dafa nag wax day leer. Tu penses pas à Diomaye? Non, je parle pas waxuma tur. Charles non dama ne. li ma wax leer je veux juste savoir. Disons que je pense à Anta Babacar Ngom non wala Pape Djibril Fall. ñu ci gën nekk xale. pour faciliter affaire bi dama ne Sénégalais yi ñoo tànn 19 yooyu conseil constitutionnel retenir leen ñu war a dem élection à 10 heures début de campagne bi yow nga ne dama sauver le Sénégal mooy que ci 19 yooyu am na koo xam ne bu réew mi tàbbi woon ci loxoom guuta am wax day leer il faut ñun dañu mën a wëri koñ non wax day leer 19 bi tànn nañ leen. waaw d'accord. léegi bon bu lañ. mais ba pare yéen non ils ont parlé pendant 30 minutes kenn mu daggu leen ba ne non loolu yàq non bu ma yàkkamti. munoo gandu yeewi béy. non moo xam dara bàyyi ma terminer maa xoolal. gars yi penalty la la jox 30 minutes yow wax nga ku ne 40 minutes kenn daggu leen bàyyi la ma eggali. dama ne 19 candidats yooyu ñu retenir ay sénégalais lañu comme ñëpp. ñu valider seen candidature nañu dem élection kuñ ci jox réew mi sénégalais yi xool la boo ñu doyee librement ñu ànd ak yow boo ñu doyul ñu jàkkarte dootu du problème bu président Macky Sall du problème mu ministre du problème mu c'est notre problème c'est notre problème à nous et c'est des sénégalais qu'il faut respecter gis nga nit bu demee ba teg candidat non président kii non munoo parce que nit ñaa ngi dégg li ngay wax non bi ngay wax dañ la déglu non dama ne non waxuma tur xam nga bu leen yàq samay wax parce que man tudduma tur dama ne ci 19 sénégalais yooyu dañ leen war a wóolu ay sénégalais lañu comme ñëpp il faut pas marginaliser qui que ce soit loolu moom mooy dëgg reprendre processus électoral ku mu ci munti nekk ci yéen ku mu munti nekk ku fay encourager ñu reprendre processus électoral moom mooy que yaa ngi wor Sénégal forfaiture yéen a ngi jéem a trouver ay brèches 19 personnes la ñu tànn ci 19 yooyu képp ku ci yàlla décidé na mooy nekk président sénégalais la comme ñun ñoo ko gën a jur arrêtons les jugements de valeur
Yep. fii ku fi fal nit yaakaar rek nga koy fale. Kan moo la mandat. waaw mais non dama ne. waaw mais non dama ne. fii ku ta fi pensée mais ne dicte pas ce que les gens doivent waaw mais non man maay wax. mais kan moo la mandat. mais c'est que Bouba je pense que li mu gën a bëgg ngeen koy defal saa yu demee ba waaj a jeexal ngeen dagg ko ci dagg ko non parce que il faut qu'on intervienne. waxtaan la rek. waaw mais moom dafa war a wax mais bu dee saa yi ma war a terminer mais souffre à non mais non mais man amul droit ma xalaat. Arrêtez ak xanaa daa métti. mais non mais qui vous a mandaté. oui fukk ak juróom-ñeent yooyu. mais mani. penalty. ba pare li si gën a grave mooy que am le droit ak ñàkk le droit kenn mënu ma koo tere wax. ba dara kenn mënu laa tere wax li ngay wax. donc da ngeen di sonal seen bopp. Vraiment. te saa la ma daggee ma revenir pour que sénégalais yi ñuy seetaan dégg li may wax donc bàyyi leen ma terminer dama ne. fukk ak juróom-ñeent yooyu ñu tànn. waaw. kenn moo ci war a nekk président wu Sénégal yàlla xam. Diomaye 27. nañu leen accepter loolu leneen luñ fi def santuñu kenn muy dem di discours ak di dialogue on ne dialogue pas ci élection présidentielle mais c'est extrêmement grave constitution élection présidentielle mu am un Sénégalais comme toi ku am carte nga am carte moom mu taxaw moom ne moom. Et il parle pour toi. mais il parle pour toi. N'importe quoi. du affaire u mag du affaire u paa du affaire u xale du affaire u kilifa affaire u nit la affaire u majeur 18 ans ba ñaata at nañu am droit voter. 75. Non, jusqu'à ta mort. ba tout le temps. Jusqu'à ta mort. ba keroog ba sama maam man sama maam. bu amee waaw sama papa yàlla na ko fi yàlla bàyyi. am na presque 100 ans. ah mu dem voté ji. góor gi Elimane Ndour droit bi mu am. moom laa ko may. on ne demande à personne. arrêtez d'aller ñu teg télé bi gars yi teg micro yi jël discours woy président ku nekk sant ñu leen ko. xam lu ñu sant dem élection nit ñi voté ki ñuy tànn ñu tànn ko. la gars yi di ragal Sénégalais ñooy tànn du président Macky Sall mooy tànn. c'est ça. c'est ça la vérité. Sa maane laa. xam man nan la